ayca jërë ngeen jëf ami internet Actu People nuyu na leen bu baax di leen ziare di leen jox seen wàccuwaay comme ni ñu koy defee di ñaan ci réew mi jàmm di ñaan yàlla yërëm jiitu jégal leen xale leen àjjana firdawsi di jaay Seydina Muhammad comme ni ñu koy defee rek di leen toppal coowal làmb nag dafa baaxoo coow rawatina nag coowal lomotif nag coow li nga xamante ne bii fan yi moo lëmbee làmb ji Coach Bakary génn wax lu rëy ci ëttu làmb tey nag ñu seet ci ki nga xamante ni moom mooy le coach Mor l'Espère moom it ku ko xam-xamee ko ci écran yi nga xamante ne bii yàgg nañ di ko wane muy wax lu baax ci làmb yi ñu ñëw rek pour laaj ko ci xalaatam ci coow li nga xam ne mooy lomotif mbër yi ñu bàyyi ko mu nuyoo rek ñu ñëw ak ñoom ci laat ak tontu yi Mor ñu ngi lay nuyu. waaw di wax rek salaamaaleykum wa rahmatulah ñu ngi nuyu waa làmb yëpp di nuyu ñi nga xamante ni ñooy promoteurs yi amateurs yi ak ñëpp ñoo nga xam ne ñooy dund chaîne bi di ko dund ñu ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di jaale nag sunu ñu fi jot a jóge di ñaan yàlla jéggal leen yàlla yërëm leen ku ci mel ni Brise de Mer ak Tigo xaritu yaayam yéen di ñaanal bu baax a baax suba nag la levée du corps bi xam naa ne incha allah ñu ngi koy pare bu baax ñëpp dañ fa teew incha allah waaw. Mor coowal làmb dégg nga ginnaaw bi nga jaalee ñooyu ñëpp ñu jaale leen ñoom seen i mbokk moom Brise de Mer mi nga xam ne dafa wàññeeku ci màggal gi ñaan yàlla yërmande yàlla ci kawam. Tigo xaritu yaay moom it nga xam ne xale boo xamante ne bii ñëpp xam nañ ko ci yar ak teggin ñaar rek suuf oyof seen kaw bu baax a baax ak mboolem ñi nga xam ne jiitu nañ Coach Bakary am lu mu leen tuumaal waa làmb première réaction Mor Coach ba nga gisee vidéo Coach Bakary mu wax tuumaal waa làmb ban réaction nga ci am. non man moom jàppee ma ko tuuma dama ko jàppee ku dof rek koo xamante ni ku nekk fu mu nekk la rek jëlee xeeram di sànni moom làmb mënu cee wàññi yoota lu ndaw mënu ko ci dindi parce que am na ci loo xamante ni boo koy wax nañ ci xool sa diggante ak sa borom yow boo dee jullit nga même loo xamante ni da nga koo dégg wala nga teg ci sa bët sax bu dee sutura la ñuy wax am nga ko da nga ci war a xool sa diggante sa borom waxuma laa nga naan ay maa ngi ay vidéo maa ngi ak lii maa ngi ak laa te alxuraan dafa am lu ñuy wax boo déggee xibaar ak fu mu mënti jógee jaawul faasixuuna bin nabi fata bay na nañ ci tey nañ ci dal waxuma laa léegi da ngay bëgg am xibaar léegi bëgg ko joxe léegi mais léegi kon ba réew lañ nekk yow nee nga da nga yor ay vidéo mais nee ko fàng fii ñëpp xam kon nga nit lu yàq dërëm yomb na lu yàq dërëm yombul waaye ay wax kese boo ko bëggee cadré ci lamb ji am na ñoo xam ñu ngi nii am na ñoo xam ñu ngi def lii am ñu ngi def lii da ngay indi ay preuve nga teg ko wax boo ko waxee da ngaa dugal ñëpp dugg nañ fi nekk nii mais balaa nag ñi di set bu dee li ngay wax lépp dëgg la ci Coach Bakary nga jël li ngay wax nga teg ko ci écran bi ñëpp gis ko ay ku wax ma def nii ku saxat ma dugalal ku ci bokk xam ne bu ci ko bokk ku ci bokk xam ne bokkoo ci. saa bi boo gisee waa làmb yëpp di kenn ku ne di làmb keneen ba xam yow maa bokkoo ci ak yooyu loolu la parce que loo xam ne dafa ñëw dal ci làmb la kenn ku ne naan sa waay mbaa bokkoo ci ñoom seen biir mbëri laa wax seen biir ak reporter yi sax ñu ngi koy jiñante ku gis sa morom daanaka sa waay mbaa bokkoo ci vidéo yi. man daal li ma jaaxal mooy ku gàtt ki ñuy wax ak ku njool ki ñuy wax mel ni kuy seet man damaa jàpp ne seen i vie lañ bëgg rek ñoom bëgg nañ daal augmenter seen yooyu ñuy def noonu. da jàpp ne Coach Bakary day waxtu. non dañuy wax rek parce que tamit xam nga rek te pare tamit booy wax da ngay am teggin di saaga ku def nii ma wax nii am na yoo xamante ni daal jaaduwul quoi mag nga te yàgg dinañ xar suuf si dugal la si kon lépp looy wax na nga ca xool sa diggante ak sa borom parce que tamit ci àdduna lañ nekk mais àdduna day jeex. lu dul jeex yàlla bind ko kulli man alayha fan lépp day dem ba ràpp ba jeex tàkk am na yoon live yoo xam ne boo koy def nag na nga ci xool yàlla moo gën mais dugal ñëpp la dugal fi nekk nii képp kuy nitu làmb jamono ji yaa ngi bàyyi xel li muy wax parce que du yow la sa xel dalul parce que loo deful xam ne sa xel da ciy dal mais ñi la encouragé dañuy laaj ndax yaa nga ci war a nekkoo ci rek du yow ak du xam nga xel day ñaaw te lii nag mooy taal fitna te fitna bi nelaw kenn du ko taal waaw wax da ngay xool mu gën a rafetee nga di ko wax ay nopp yu ko déglu ay nopp garab la ñor waaw mais daal boo nee dama ne nit ñi lay dégg ñëpp nañ xam fi nga bëgg a jëm waaw mais pas ngay tuumal ay nit ki dafa tuumal ñëpp nekk ne lamb la tuumal. mais da nga jàpp ne tuumal est-ce que moom amul ay firnde yu wér ci li muy wax. mais bu amee firnde da ko teg man bu amee lu ma la xamal xool ba ci yàlla ba dem naan dama lay waxal dama naa ko fàng ci télé bi. moom nee na Bour Gueweul ak Fadam ak ki nga xamante ni moom mooy Bousse Këccëg ñoom ñoo tere mu publier vidéo yi. na ko publier ñoom ñoo bokk seen kii rek donc dañuy ñaan bu ñu defee live ñun ñëpp ñu dugg di waxtaan ak di kii ak di mais xoolal amul ñaan bu ñu mënti ñaan Bakary
moom daal na ko publier ku ci nekk xam ne bokk nga ci wala ku ci nekk xam ne bokkoo ci ku ci bokk xam ne bokkoo ci ku ci bokkul xam ne bokkoo ci loolu rek laa ci gis man waaw su nga nag nit bu defee lu defu dañ koy wax parce que kii def ku ko gis la bëgg ndax daa bëgg a siiw na fàng yow yaa ko bëgg a siiwal xoolatoo ci yàlla siiwal ko mais fii ku nekk yaa ngi loo xamante ne boo ko yàlla wane woon ne ko fàng nga jommi parce que bëggoo ko wane moom lu muy def kenn du ko bëgg a wane ma ngi fi mu nekk mais li muy def kenn mënu ko wane kenn bëggul sax ko wane tey bu ko yàlla waroon jàmmi fu mu jëm moo tax lépp sutura la nit day am sutura. nit day am sutura mais est-ce que lu mel ni tey nekkul di gàkkal deru làmb ba nga xamante ne bii ñu ngi xëy di wax ay lumotif làmb di ci tudd ay kilifa di ci tudd ay mbër di ci tudd ay reporter muy góor muy jigéen est-ce que lii nekkul di gàkkal deru làmb. làmb daal li ko gàkkal yombul li ma la wax ci premier la lay wax rek mais waa làmb ñoo war a xoolaat fu ñu jëm rek ak seen estati lan moo tax a jug làmb waaw làmb li ñu war a defaraat moo bari làmb ku jug yab leen làmb buntu jut ubbi te lii boo ko waral dañoo nekkoon benn say nekk benn bale nii ñu takk benn kii nii kenn du dugg seen diggante mais dañoo tas moo waral lii yëpp ku jug rek yab làmb am ñu bàjjen CNG bi da ngay wax ñu ne baaxut mbëri seen biir ñu wax ñu jubawuñ amateur yi ngay wax ñu ne jubawuñ promoteur yi sax léegi jubawuñ mais moo tax ku jug yab leen loolu lañ gis rek xajale boobu moo tax ñu dugal ci lii moo tax bu wax ji duggee seen biir tabbi seen biir ku nekk sa nga ñaaw njort ku nekk naan diw lañ wax ki nekk naan diw ku nekk naan diw mais bu ci kenn ñaaw njort ci nit bu ci kenn am bàkkaar ci nit bu ci kenn jël sa bët bu ñaw di ko teg ci nit parce que yow jàpp na du yow comme que du yow rek bul jël sa morom. mais ñi nga xam ne am na ay mbër yu ñuy joxoñ baaram yu bëri ñaa ngi koy gis ci réseaux sociaux yi am na ci ñoo xamante ne bii ñu ngi leen di indexé naan est-ce que du ñoom di am ay reporters yu leen di jiiñal mais ñooñu yow lan ban réaction nga ciy def. man daal li ma lay wax mooy man mii sama jëmi bopp man Mor li may def bëgguma kenn yëg ko ba sama borom ñoo ko yëg kon moom mii di tuumaal nit ki moom tamit am na loo xam ne mu ngi ci moom bu ko yàlla man faa nga ci télé bi dootul génn télé bi di wax fii yàlla surtout rek moo fi am. gis nga Abdourahmane Sodesi mi nga xam ne moo dàq jàng alxuraan ci àdduna fi mu nekk fu mu toll nii gën a neex baat ci àdduna fi mu toll nii sax léeg-léeg mu tooñ yàlla jégal ko fii amul ku dul tooñ amul ku dul jàdd mais xam nga lan la nit da ngay nekk nit boo demee ba nekk nit nekk kilifa kër su Bakary man dama ko doon séntu feneen parce que dama ko doon déglu quoi di seetaan ay kiyom bu baax a baax mais yi ñu koy bëgg a dugal bu mu ci dugg du dama koy yedd nag wala dama koy kii mais xam naa ne gentleman la. kon kay jàpp ne dañ ko ci bëgg a dugal ci lii. affaire ay lobby la rek parce que ki jëlee fii affaire yi di ko jox mu new fi ma nga ba Canada kooku mooy naafeq parce que xamul Sénégal dara mais ku bëgg ma xam fi dara dina la xamal dara tey man mii su ma bëggoon aadamoo xam sa dara man maay jël dara jox ko parce que mënu nekk di gis li nekk fii yow mënu nekk fi di gis li nekk foofu taal fitna baaxul nañ ñuy yemale nit ñi ba pare tamit nañuy jël nit ñi warmaal leen si nga warmaal moo amatul Sénégal quoi man xaw ma lan la quoi. yow bëgg nga nit ki torox bëgg nga nit ki par force ñëpp di ko joxoñ yow bëgg ngaa wax nit koo xamante ni comme nga ni gis Mor ne ko yow daal bëgg nga ñëpp mere Mor wala xool Mor bët bu ñaaw daal pour lan yow ku jekk ba ko jekkati ay nii la mel nii la pour lan nañ bàyyi ñu def yàlla bëggul lii. est-ce que nag ndimbal du ci fekk loxol borom comme ni ñu wax yàlla moo bëgg sutura tey comme ci domaine làmb la ñuy wax yow boo demee bay seq ak nit dara di ko vidéo tey ba muy tas ba ñeneen di si jot est-ce que yow du yaa njëkk a xawi sa sutura d'abord. est-ce que loolu ñu wax am na. waaw non bu amee tax ñuy wax. Fata Baydo waaw. nañ teey nañ dal est-ce que li muy wax am na maa ngi dégg xam naa ay fan ma gis na vidéo bi diw gis na vidéo bi mais ñëpp gis nañ vidéo ne ko ne moom ay vidéo ba mu dugal ko fii. moom nee na am na ñoo xam ne envoyé na leen ko ba ñu gis ko. soo bëggee dégg-dëgg moom ci boppam ak ñeneen ñoo nga xamante ni mu leen tudd ak ñeneen Sénégal ay néew la ñuy dox. parce que boo fi amee soxna di daal jabaru jàmbur nga laal beneen soxna néew nga bi dox l'islam rey na la kon nag man du ma nekk néew di xas néew. loolu tax ngay gën a ko moom néew la moom. waaw fii néew yee bari parce que fii ku fi ne am jabar ba pare di njaaloo yaa ngi nekk néew buy dox dañ la war a rey. su ma la déggoo bu baax sa wax yi kër su Bakary day njaalu nga bëgg a wax. ma la ko de. waaw da nga ne moom ak ñeneen ay néew yu dox lañ. ñëpp laa wax ki fi tuumal nit li muy timal nit ay njaaloo lay timal nit. moom moo tumal nit ñi njaaloo am dafa loolu vidéo bi day njaaloo lay tumal nit ñi léegi lu tax di ko tumal njaaloo moom tamit. waaw mais moom dafa am ay firnde ne moom yor na ay vidéo yoo xam ne ay mbër ci nekk ak ay report. jàpp ne laa wax moom li muy def moom la concerné keneen li muy def naka bay am dundam
fii àdduna ñëpp mën ci xamante ay sutura man na la li may def moom mënu ko xam moom li muy def mënu ma ko xam suñu borom moo yor bët bi fa haalu li majori moo def lu ko neex nañ bàyyi suñu bopp ak borom si nga jaam yi nañ leen bàyyi ak yàlla àjjana yàlla moo ko moom safara yàlla moo ko moom moo xam fu fa dugal mais yàqante bi ci dëkk bii tant que bàyyiwuñ ko billahi jéegu ñaaw lañu dee kañ sax moo ñu gën tamit chaque jour nga gis sa bët chaque jour nga dégg kañ tukki ñu indi ko fu ñu koy dugal ci kees bu xat fu ñu koy yóbbu pour wala ñu yóbbu ko feneen ak feneen xas ba mu xóot suul baa koog yàlla ak jëfam ak li mu doon wax lu ko fi jar nañuy wax lu rafet nit da ngay génn lu rafet sa gémbañ nag mag day nekk mag man kenn du ma su nga man xeexu jàmbur wala geeru jàmbur du ma ko geer xeexu jàmbur du ma ko xeex adduna amul benn solo fii kenn dund fi ñaar téeméeri at képp ku fi dund téeméeri at sax bodis la juróom fukki at ngay dégg ak ay 40 ans 45 ans yow booy jamono ji xool dégg nu bari tey xale da kay dee nañ bàyyi suñu xel ci loolu te bàyyi yàqante beeg ab. mais lii lan la ci làmb waa làmb war a jàngee comme lu mel ni tey Coach Bakary toog fële di tuumaal waa làmb ne ay yu bëri wala lu mu tëf lan la ci waa làmb war a jàngee tey bu lii weesoo. li war a jàng daal dara ñàkk booloo moo waral yëpp tey mi ngi mel ne nga ne CNG tey boo ko meree ba attaqué ko gis ñeneen ñu bokkul ci CNG de ñoom ñoo lay attaqué mooy ñàkk ànd bi te dañoo war a ànd nekk benn ñàkk man tant que yéen a la jàmm duñu ànd dañoo war a yéenante jàmm laajante biir bokk ndey bokk bàyyi mais déedéet man damay bëgg tey ma jël say sutura di ko xawee ci mbedd mi ba ku la gis sax yaakaar ne li ma lay wax am na duul bu nekk ci yow pour lan lu fi jar doomu adama da nga koy warmal. ci tuumaal sax ay promoteurs yoo xam ne ñu ngi laaj CNG te ci lañ bokk. man ne la fi mu nekk nii amul ku ci taxul parce que li muy wax tant que génnul vidéo bi ne ko danga ñu xam ne kii la duñ xam yow affaire Aziz Dabala bii 7 personnes lañ jàpp rek mais dañu leen def mandat dépôt mais kenn xamul mën na am leneen lu ci feeñ mais bu ñu waxoon diw ñëpp dañ xam ne loolu ñu yem fa mais instant yi ñëpp xel yi tee nañ yaa ngi dégg moo lay wan moom bii yem rek bii moom tamit xel yi dañoo tey parce que waxul diw la su ngeen météwul naa ko dugal naa ko publier. am na ñu mu sepp nag génne leen ci mbër yu mag yi am na ñu ne. am na mu ne mbër yu mag yi ñii bokkuñu ci. promoteurs yi mu ne promoteurs yi bokkuñu ci. man daal li ma bëgg mooy boo demee bay wax neel ñëpp la rek soo demee bay seppi neel ñëpp la rek amul moo lay wan ne affaire dafa am ay errante yi ne ci biir te jaru ko nañ bàyyi xeexu jàmbur yi ñuy xeex. da nga jàpp ne Coach Bakary dafa am ñu eenal cible leen. sa waay ay xeexu jàmbur lay xeex na bàyyi yooyu ñuy def baaxul amul solo amul sens la amul nit da nga koy wormaal nit du xar nit la te yàlla dafa fonk doomu aadama nañ bàyyi yàqante bi amul sens billaahi wallaahi amul sens dañuy dee léegi yàggul fii ku fi judd léegi sa déggee xaar. mais yéen léegi lii gannaaw loolu bu jàllee mooy taxawaayu mbëri yéen association bi naka la ko mbëri jàngatee ak nu ngeen ko déggee ak seen taxawaay lan la ci war a doon tey en tant que ak seen président Gris Bordeaux moom sax setal na ko ci mais lan moo war a doon taxawaayam. non yii doo ko may dayoo parce que doo ko may dayoo day mel ni dafa am tax ku ci nekk da ngay jël sa liggéey dem liggéey sa jot boo ko amee nga dem defi doxi soxla mais pas dajaloo di wax ndax kii moo wax lii di ko si Bakary pour lan moom loolu la ci bëgg di. waaw actualité la Sénégal yëpp tey foo tourné ñu naan lomotifu làmb ji. mbëri yi promoteurs yi reporter yi. man li ma deful man kenn mënu ma cee te toog sama xel bu dal parce que defuma xel bu dal laa ci àndal keneen noonu mais ku def xam nga ku deful xam nga te yàlla rek moo xam nag waaw mais moom ci boppam na bàyyi tuumaal nit ñi muy tuumaal amul sens du ci am benn rendement amul ko rendement bu ci doon fayee ko chaque semaine laa wax 1 milliard jaru ko parce que loolu yëpp da koy bàyyi tuumaal nit moo baaxul de. nga gis biir coow li jugee ba léegi nga gis ñu bëri ci wet mbër yi reporter yi ba ci promoteur yi sax di génn ñoom di ragg seen bopp di war ne ñoom bokkuñu ci. mais dëgg dañoo wax dëgg gis nga làmb comme si war bu tas rek ma ne ñëpp mën nañu wax mais ñiy wax ñi nga waxal ñuy waxul gis nga doomu aadama bu nekk sa bopp dala doy ndeysaan fii ñu nekk ci làmb ñëpp dañoo bokk ndey bokkoon bàyyi mais léegi ni bokkatuñ ndey bokkatuñ bàyyi moo tax ku jóg dugg seen biir tey ku mel ni ay Abdou Kandji ñooñu ay grand monsieur lañ ay ñoom Aziz Ndiaye ñooñu ay grand monsieur lañ ay ñum Gaston yàlla ko yàlla jël xara àjjana fi daw si ñooñu doo leen dégg ci mukk yaa ngi dégg làmb dafa neexoon mais léegi xajaloo bi laa moo waral lii tey kër sax bu amee ñu xajaloo am ko dugg seen biir jaxase leen mais bu leen wëree ni kër gi ñëpp a juboo nekk benn du leen mënal tous
moo waral lii nga nit da ngay maanu sa bopp sax da ngay maanu sa bopp ma la ci nit man loolu laa bëgg nit da ngay maanu ci nit fii ku nekk li nga xamal nit boo ko doon wax fii àdduna tas na moom nag Sénégal ñoo ñàkk fay rek parce que kii mënul nekk ba candidat di leen jaxase seen biir ngeen di nangu bu leen may yenn wax yi bu leen ko may importance ay diw moo fi nii moom waaw yow ñaata la fi nit jaaloo ma ne la li may wax du samay waxu lislaam la fii ku fa am jabar nga njaaloo dañ laa war a rey dégg nga néew bi dox nga ku fi am jëkkër di njaaloo néew bi dox nga dañ laa war a rey waxuma ko lislaam ma ko wax te ñaata mag ñoo fi njaaloo. mais yow bi nga déggee vidéo yi yow bi nga ko déggee sa xel amul ci ñenn ñu la jox. joxuma ak billaahi wal kitaabi barki alxuraan wa rabbul kaaba sama xel demul ci kenn billaahi wallaahi taalaahi sa waay lamb man ñëpp laa seqal jàmm te ñëpp ñoo bokk ndey ñoo bokk baay pour man lamb ñëpp laa bokkal gisuma ci ku may gis di ko xoolee bëri bët te lii bu bëgg a déggee ba léegi xoolu billaahi dama yaakaar ne sax ay sos la te tey bu tegoon vidéo yi fii sax ni ma kii ci la bokk du tax ma gëm ko gis nga man nit li yàlla wax lay d'accord njaalo ko tant que fekkoo ko muy njaaloo bu ko seedeel man foofu laa taxawee ba tey te boo ko fekkoon bi njaaloo lu mu la wax nga dem gis ki nekk Tëngéej ak ki nekk Bargny wala ki nekk Thiès ñu ñëw fekk ko nga door koy témoin boo ko témoin dañu door juróom-ñetti fukki yat 80 te yaa ko fekkee kon am na ci yàlla nëbbu yàlla mu ñu ëpp sutura dañu suturaan nag kooku nañu suturaan suñu bopp kon balaa yàlla suturaan sa bopp man na la ñu koy def bari nañ lool moom na xoolaat boppam naka boppam day ndeysaan parce que day ñibbi léegi mu ñibbi fii dañu fa ñëw rek gari si day ñibbi léegi moom. tey boo amoon message boo koy lancé moom Coach Bakary ban message lay doon. mooy daal na ànd ak yar ànd ak teggin ñu ngi may seetaan bu baax Coach xam naa da nga jàngul alxuraan moo tax mais dama bëgg nga xam nga dem ñu xamal la nga yàlla fooluwut kafuluwut nga jaamu yàlla mooy moom bàyyil yàlla ak ay jaamam sunu borom nañ leen bàyyi ak ay jaamam. àjjana yàlla moo ko moom safara yàlla moo ko moom te yàlla fay dugal nit de moo ko wax lay solakay min amri shay àjjana maa ko moom kan la ko jox jox ko kenn yow ngeen bëgg nekk fii di tuumaal moom léegi moo baax léegi ñu mu war a tuumaal ñoo bon moom kan ma ko dafa baax moom Coach Bakary kan ma ko dafa baax kan ma wax da ngaa baax am na yoo xamante ni du wax te bu dee bay génn sa gémmiñ damaa yaakaar ne sax war nga ko jomb wax nekk naa fu neex sama oto ngi nii neex na sama kër neex na lépp fi nga koy bàyyi da ngay ñibbi dugg ci pax xaar comme ñëpp sëñ Tuubaa gënoon a màgg fuuf mi ngi ci biir pax mi Baay Ñas gënoon a màgg fuuf mi ngi ci biir pax mi Amari Ngoone Ndak Sekk ak ñoom maam Limaamu Laay ak ñëpp bu ko dajaasaan ci biir pax toog di xaar te ku tëdd di nga xaar fii amul ku ponkal mu dul yàlla jël ñëpp lu yàlla di jël te yàggul laa la wax te ñoo la gën téeméeri junni yoon aller retour yow la fi defal yàlla ba yàlla di la fi bàyyi man naa fi wax lu ñaaw ba pare après yàlla di ma jël ma des waaye yow téeméer mu lañ ma topp mais man lañ bàyyi sama pax ku fiy def da nga def lu rafet la fa def lu wóor billaahi wallaahi taala fi suuf tuumaal nit bu dugal ci biir bàmmeel di nga ko rëccu. tey ban conseil ngay jox waa làmb tey en général waa làmb yëpp muy mbër muy reporter muy promoteur muy ñëpp rek benn nañ def say lamb ji tëj na nañ hivernalu seen bopp ñoom sangat seen xel yi xam ne àdduna ànd mooy ànd bis nga ànd la yàlla di jàppale mais yàlla du jàppale benn nit nga booy ñaan sax naan yàlla na ma yàlla du la may tous yàlla nañu yàlla may ngay wax parce que fii yàlla ñëpp la boole njaboote ñun ñëpp yàlla dañuy ñaan yaa ngi dégg mais nag gis nga suñu borom gëmmul nelawul te mi ngay bëtam di xool ku soxor xam na ku soxorul xam na man nag mën naa laa ree ba bëgg a dee fekk yow laa bañ te lu yoon si nga làmb dafa am ay bañante te yooyu moo dul yoon làmb dañoo bëgg noonoo pour lan man damay gis guerre bi may gis promoteur yi nii pour lan la dafa ñaaw nañ booloo nekk benn ànd rafet mais xoolal xëccoo combat yi ñuy xëccoo combat yi nii pour lan la ñuy yàq làmb ji jaru ko billaay jaru ko. jërëjëf Mor expert de la lutte sénégalaise kontaan nañ ci yow ñëpp. mais fi lañ ko fekk te fi lañ koy bàyyi waaw tuuma nag yàgg na fii mais képp koo xamante ni daal sa xel ñaaw na ci tuuma bi weddi tuuma du ragal sa der la kon na ñëpp def interview koo xam ne yaa ngi yaakaar ne wala nit ñi yaakaar ci nga bokk def interview yaakaar nga ne bokk ma ci jeex na maa ngi nuyu ñëpp ñëpp. jërëjëf mbokk yi internet yi Actu People mbokk yi wéy leen di abonné di aimé di partagé noonu la rek ñu ñëwaat ak yéen ci beneen jotaay jërë ngeen jëf. bismillahi
jàmm rahmaani jàmm rahimi jàmm yàlla jàmm yàgg